le président Diomaye Faye. pardon tu es le président. fauteuil bi toog si. sunu avion. président par délégation. ah oui. ndax bu ñi bokk Pastef sax. bu ñuy wax Ousmane Sonko la ñuy wax président. seetlu ko man Diomaye mooy sama président. signé na ay décret. Samba Ndiaye est-ce que commencé na liggéey boobu ba tey laajte leen ko. gisaguñ décret bi. xam nga lan laa seetlu ñi ñu fal ñoom ñëpp ku takkul ñaareel takk nga ñetteel yëg ngeen genre takk nañu ñetteel kan. ku ma yóbbu laay waa APR yi moom seen opposition daal ci ñaareel yi ak ñetteel yi waa Pastef yi di takk ci nañ ko bëgg a langal loolu doy na waar waaye jàpp naa ne daal politique xañ na saaru kaf la ndax boo xoolee ni muy waxee ak ki nga xam ne moom lay wax kan lay wax ne moom moo takk ñetteel loolu itam bëggoon nañ ngeen ñu wax ñu ci seen xalaat bu dee xam ngeen exactement tur bi nga xam ne wax na ko ñun déglu nañ ba sonn waaye xaw na jafe pour ñu xam tur bi kan lay wax même bu dee am nañ ci idée mais loolu dañ ko doon ubbee rek pour wane ne genre aussi jàmm lay wane ndaxte genre tooñante la moo gën xastante beeg saagante beeg yooyu noonu yëpp même bu dee ay jabari jàmbur wax dëgg yàlla war naa mën a ñàkk ci débat wu public bi waaye moo tax ne xastante ak saagante tey ci liñ bëggoon a ñëw mooy Pape Cheikh Sylla ay kàddu yu am solo yoo xam ne daf ko wax ci journaliste yi ak seen doxalin ak ni nga xamee ne noonu la ñuy traité information fi mu ne nii nga xam ne ñun dañu bokkoon ci ñi yàgg a wax fii ne journaliste yi ni ñuy traité information yi baaxul jaarul yoon lu leen neex rek la ñuy def loolu nag kii di Pape Cheikh Sylla daf ñu ko confirmer ci ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko fële ca Sénégal 7 gannaaw juróomi at yoo xamante si ne moom Pape Cheikh Sylla jógewoon na ci média bi demoon fu mel ne Angleterre doon liggéey ci benn ambassade bu Sénégal xam ngeen ne fa la nekkoon doon liggéey waaye li nga xam ne wax na ko dafa dëppoo ak ñun sunu xalaat ak sunu gis-gis ci ni presse bi di doxee te ñu jàpp ne war nañoo mën a soppi moo tax ñu bëggoon na partager ak yéen kàddu yooyu nga xam ne Pape Cheikh Sylla yëkkati na ko te muy kàddu yu dëgg jëme ko ci presse bu Sénégal ak ni nga xam ne noonu la ñuy doxalee. ay sénégalais la ñuy defal information dafa am loo xamante ni public bi moom lay laaj public bi souvent dëgg dafa fragile fii li leen neex la ñuy gën a xaar léegi bu dee yow li neex public bi moom ngay privilégié ci dëgg bi pour si nombre de clics dañ lay corrompre sans nga yëg ko bu ko defee yow dëgg gi mën nga si toog sensation bi moom ngay gën a jox bopp. kon problème yi bari na du nguur gi rek ñoom ne problème yi bari na professionnel des médias ñoom ñoo njëkk nangu ne problème bari na ci ràññee kan mooy journaliste ku ko doonu fan la information yam fan la opinion yam opinion du information boo bëggee xam différence bi ci lu gàtt rek information saa la ko nit joxee mën nga ko vérifier opinion saa la ko nit joxee amoo foo ko vérifier amul nattukaay opinion rek xalaatam kese la te opinion yi dañoo jël le pas sur les infos donc mbir mi jaxasoo na lëj boo xamante ni yàpp journaliste dafay yomb déjà journaliste si boppam fu muy demee ba amaat gëdd ñu respecté ko mooy jafe moo tax ministre bu buy wax ci tonalité bi muy waxee ak ci ni muy apostrophé journaliste yi ak ci ni mu leen day mel ni kuy wax ay xale day mel ni secteur bi ay boy yu ndaw ñoo ci nekk boy yu doon petit camp muy ñëw di régler seen problème u coow naa leen non camp yi yokkal camp yi defal lii non football leen nag mais bu leen xeex loolu lay nduróol parce que problème bi dafa bari dafa profond léegi kon ñëpp d'accord nañ ne problème am na mais lan moo koy régler boo ci doolee problème yooyu nga xam daf fi mës a nekk mosu fay jógee mu ci comportement bi di ci précarité bi di ci formation bi leneen doolee ko ci moom mooy média dafa évoluer dafa am yeneen média yu bees yoo xamante ni ñëw nañ léegi def sa live jekki-jekki nekk ci réseaux sociaux yooyu ñooy sax ñooy gën a am yenn information yi que professionnel bi loolu lépp boo ko boolee
dafa nekk milieu bu compliqué mu dolli ci ne opinion contre opinion kii xalaatam contre xalaatu kii dafay mujj doon benn guerre civile. li nekk suñu média yi le mot peut sembler exagéré mais guerre civile la lan mooy guerre civile moom mooy kii bu dóoree kii dóor kii yow sax xalaat nag contre sama xalaat xalaatu kee contre xalaatu kii du sotti kenn du ci génn amul ku ciy gagné donc am na moment booy joxe sa xalaat ñu respecté ko keneen joxe xalaatam mais du xalaat contre xalaat wala bu yaa Moussa waxee wax bi arrangé wu la ñu dajaloo suñu groupe def ko lynchage médiatique tiim ko yàq ko lu ñu neex bu keneen waxee yow yaa koy tontul du naataangoom ci wàllu économie wala ci wàllu politique wala ci wàllu sport moo koy tontu yow yaay nekk koo xamante ni yaay solal robb ñi mu doon waxal nga ñëw nga tontul leen y a tellement anarchie la en fait anarchie boo xamante ni li ci njëkk metti moom mooy pour population bi respecter kii di journaliste wala autorité bi respecter ko day daal di jafe il faut que journaliste ci boppam balaa ministère di wax wala keneen di wax ñoom ci boppam ñu taxaw ne suñu métier nañ defaraat kii di defee nii ak nii nous ne faisons pas le même métier mu leer toi nous ne faisons pas le même métier yow demal def sa métier ñun bii métier la ñuy def terewuñ la nga exercer mais dañuy leeral ne nous ne faisons pas le même métier. dafa am lu am solo lu Pape Cheikh Sylla wax ci biir waxam loo xam ne xaw ma bàyyi ngeen ci xel xaw ma bàyyiwu leen ci xel muy opinion du information li mu wax ak ni mu ko firee boo ko xoolee ci sunu média yi da ngay gis ne kon li ci ëpp defatuñ information mais opinion la ñuy def ndaxte lim la wax mooy information mooy mbir moo xamante si ne boo ko waxee ci penc mi dinañu ko mën a vérifier ki koy dégg dina ko mën a vérifier bu dee opinion nag mooy loo xam ne yow sa xalaat la nga ñëw wax ko ci penc mi nga xam ne yow képp yaa koy mën a leeral te pourtant suñu média yi léegi boo xoolee li ñuy gën a def même li ñuy wax révélation bu nit toogee ci média ne day def révélation bi mu lay defal dana wax ba pare te yow doo am fenn foo mën a jaar pour vérifier loolu nga xam ne moom wax na ko te pourtant nee na révélation la te révélation boo ko defee normalement war naa mën a am piste boo xam ne si ne keneen ku ko dégg te bëgg ci leneen lu gën a leer war na faa mën a jaar pour am ci ay information yu wóor ci loolu nga wax waaye comme ni mu ko waxee sunu média yi jël kii dóor ko ci kaw kii ñëw moom itam dal ci kaw kee loolu ci la ñuy gën a nekk ak ay nit yoo xam si ne dañ leen di jox ñuy wax seen xalaat képp dañ naan réew mi la ñuy waxal li ñuy wax intérêt réew mi la waaye la ci ëpp la ñuy wax du doon information boo xam si ne bu wér lay doon du doon loo xam ne lu amal njariñ réew mi lay doon mais seen ay xalaati bopp seen ay gis-gisi bopp maanaam opinion moom la ñuy def bu ko defee presse bi yëpp topp ci di ci wax suba ak ngoon alors que la ñuy wax du information mais opinion la loolu defe naa ne mbir la moo xamante si ne ñun ñëpp ñoo ngi koy gis ci presse bu Sénégal kon day dëggal lii nga xam ne moom la Pape Cheikh Sylla wax te itam comme ni ma ko waxee presse bu Sénégal ñu ci bari ju joxatuñu leen yenn cër yi loola la ko waral mooy seen façon liggéey ndaxte boo xoolee léegi ki nga xam ne moom la ñuy jël jamono yi muy Farba Ngom xool lundi bi weesu presque journaux yëpp xëy bind à la une ci seeni journaux Farba Ngom loolu naka la mën a nekkee presque tous les journaux xëy bind à la une ci Farba Ngom te pourtant semaine bi yëpp Farba Ngom deful actualité semaine bi yëpp Farba Ngom deful actualité mais ñu xëy lundi à la une bi yëpp Farba Ngom la loolu lan la mën a nekkee lii moo tax kenn du leen respecté